ok asalaamaaleykum mbokk yi maa ngi nuyu ñëpp di leen siyaara di leen ndokkeelaat ci weeru tëdd wi nga xam ne ci lañ ne di ñaan yàlla suñu borom mu nangu ñu mbooleem suñuy jëf te jéggal ñu suñuy bàkkaar ak suñuy rëcc-rëcc yëpp. xam naa ñu bëgg a indi ay kàddu yu gàtt rek ci waxtaan wi te mooy xew-xew yu bees yi nga xam ne daa commencé di feeñ ci réew mi ci luy nuru ak xëccoo ak ay werante ak ay ŋàññante ci diggante jullit ñi rawatina nag ci ñi aju ci ay tarixa te dara sababu ko lu dul ak paraparloo ak mel ne luy puukarante wala rawante ci ay sëriñ kenn ku nekk di wane fa nga bokk wane ne foofa rek a baax wala mooy fa gën loolu nag dem ba commencé jur ay fitna ak i musiba yoo xam ne buñ ci taxawut mën naa dem ba jéggi dayoo lii sax bëgg ñu si wala wax ndax mbir yu mel nii moom dafa yaatu léegi ci jumtukaay yu yees yi muy werante yu mel nii xam ne daanaka amul benn njariñ boo ko toppee day sànq sa wax rek ak di la tardé waaye nag lii moom dañoo dem ba gis ne mbir la moo xam ne ngi bëgg a jéggi dayoo di taqale jullit ñi te loolu su amee rek fitna rek lay jur yoo xam ne kenn du ci mucc moo tax kon kenn ku nekk am nga ci responsabilité ci taxaw ci fexe ba loolu du am. man li ma ci njëkk wax rek mooy ñoo xam ne suñu mag ñu baax ñii ñu yaakaar seen yitte du woon àddina yitteelu leen woon ëpplante wala gënante rawante itam loolu du woon seen yitte du woon seen i jikko du woon seen i melokaan ñoom jënn yitte rek lañu amoon muy ngërëmul seen borom ak dëgmal seen borom moo tax seen dund yépp dañ koo jeexal ci liggéeyal yàlla mel ne dañoo déggoon aaya boobu suñu borom di wax ne man kaana yuridu al-xaajalata xajjalnaa lahu fiihaa maa nashaa'u liman nuriidu summa jaxalnaa lahu jahannama yaslaahaa masmuuman madxuuraa suñu borom doon wax ne koo xam ne addinaa ko tax a jóg addina lay wut ñu gaaweel ko addina jox ko bu ëllëgee nag ak ma jëm di sawar waaye wa man araada al-aaxirata wa saxaa lahaa saxyahaa wa huwa mu'minun fa ulaa'ika kaana saxyuhum mashkuuraa waaye koo xam ne alaaxira lay sàkku di ko wut jëfal ko jëf yu baax tey muy ko gën kon de jëfam jooju doon doon jëf yu ñu sant ci suñu borom jëf yu ñu gërëm mu mel ne suñu mag ñu baax ñi xaay boobu la ñu déggoon doon ko jëfee waaye boole ci nag takkaayoo woon jikko yu tedd yu rafet yu mat yi nga xam ne da caa bokk toroxlu ak suufeel sa bopp ba jàpp ne sax koo gis rek muy ko baax moo la gën da ngaa war a jéem a jariñu ci moom loolu itam mooy li ñu alxuraan jàngal ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy ki gën ñëpp gën a mat ñëpp waaye li ko suñu borom waxoon mooy waxfid janaahaka liman ittabaaka minal mu'miniin na nga suufeel sa wàll ci ñi nga xam ne ñoo la topp ci way gëm yi na nga suufeel sa wàll ci ñoom na nga toroxlu ci ñoom na nga suufeel sa bopp ci ñoom kon toroxlu moom dafa bokkoon ci melokaan yi nit yàlla yi moo tax boo demee ci xasida Sëriñ Tuubaa boobu mu tuddee xuqal bukaaw ala saadaati amwaati nga xam ne dafay tagg nit yàlla yooyu di ca lim seeni melokaan yu rafet yi ñu amee woon waxoon na ci ne min tawaaduxu lil qahaari maalikihim wa sidqu wa suhdu maa tathiiri aafati bokkoon na ci seen melokaan mooy toroxlu ci yàlla waaye dëggal dëddu àddina waaye laabal mbooleem seen i ayib ak seen ñawteef loolu ci seen melo la bokkoon gis nga kon mu wane ne dafa bokk ci melokaan nit yàlla yi mooy toroxlu ak suufal seen bopp moom sëriñ bi itam mu jàngal ñu ne bokk na ci jikko yi tax àgg ci yàlla mooy toroxlu wàcce sa bopp mu ne wa bi tawaaduxi wa bil ixsaani li saalihin wa li musiin jaani bokk na ci jikko yi tax àgg ci yàlla mooy toroxlu ak rafetal toroxlu ci ku baax ak kuy ñaawal lu tax toroxlu ci kuy ñaawal mooy mën naa am kat moom aji ñaawal jooju mën naa am mu gën la ndax xamoo fuy amu jëm kon loolu gis nga sëriñ bi daf ciy jàngale toroxlu ak wàcc sa bopp nu mu amee solo loolu itam day feeñ ci dundug sëriñ bi ci anam yu bari ak ci ay mbindam ndax gis nañ ci ay mbindam muy wane ne nit yàlla yi yëpp da leen a jàppe woon ñuy ay sëriñam masaayiq yi sayyiduna al-Jilaani wa Saazali yi Maxaw Tijaani mu ne samay sëriñ mooy Cheikh Abdul Xaadir Jilaani ak Saazali Cheikh Ahmad Tijaani ñun ñëpp mu jàppe woon leen ñuy ay sëriñam loolu itam da nga ko gis ci téereem bi ñuy wax Jawharun Nafiis ca mujj ga ba mu koy jeexal mu tudd ca ku ñuy wax Muhammadu ibnu Ubba nga xam ne moom Sëriñ Tuubaa buntu boobu nga xam ne da ko waay tudde ko baabu saani te mooy baabu sox yi mooy buntum njuumte xam ne da cee leeral njuumte yi aju ci julli ak ni ñu koy defaree moom waxee ba tudd ibnu Ubba moomu mu wane ne moom kat moo ko jiitu ci waay boobu mu waay buntu boobu wax ne
rajasam wi moom Sëriñ Tuubaa dafa dëppoog rajasu ibnu ubba woowu ba mu ko tuddee lam ci teg mooy lakinnahu bi sababi taqaddumi qad saadana wa faaxana fi lhimami lasnaakahu fi lxilmi walxirfaani walkasfi wal anwaari wal ixaani nafaana allahu bihi wa bi jamihi amsaalihi min kulli saalihin muti nga xam ne daf ne moom ibnu ubba moom kat jiitu gi ñu jiitu ci jëf ju baax ñooñu tax na mooy suñu kilifa moo ñu féete kaw moo ñu ëpp yitte mu ne mënuñu ne moom sax ci xam-xam ak xamuk yàlla ak wuññil gu ko yàlla wuññil ay bóotam ak leer yu ko yàlla jox moo ñu jiitu ci yooyu yëpp mu daal di fekk ne yàlla ñu yàlla jëriñ ci moom ibnu ubba moomu ak mbooleem ay moroomam ci nit ñu baax ñi yàlla ñu yàlla jëriñ ci ñoom gis nga loolu toog lu mënta weesu loolu toroxlu googu itam moom lañ gis ci nit yàlla yi suñu mag ñu baax ñi yi nekkoon ci réew mi yëpp toroxlu googu ak wàcc sa bopp yëkkati sa moroom wàcc sa bopp ba suuf yëkkati sa moroom ba ci kaw loolu lañ gisoon ci nit yàlla yi ñu xam ci réew mi yëpp mën nañ ci jël rek ku mel ne Cheikh Sidi Alxaaji Malick Si boo demee ci Irwaanu Nadim bu Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagali fa muy indee seede yi nga xam ne dañ koo jëmale woon ci Sëriñ Tuubaa da caa wax ne ba nga ko tuddee sax dafa wax ne suñu sëriñ bi nga xam ne mooy sëriñu jullit ñëpp ci Sénégal ki nga xam ne dafa bëggoon sëriñ bi bëgg gu mat sëkk doonoon mbokkum diineem waaye di mbokkum dareetam di mbokkum réewam di Alxaaji Malick Si daane yàlla na ko yàlla gërëm te jariñoo ci moom noonu la ko Cheikh Mouhamadul Amin Diop Dagana tudde daane dégg naa ci moom ku dul man sax dégg na ko daanaka loolu moom xaw na tasaaroo wax la joo xam ne ju tasaaroo la jógee ci Cheikh Sidi Alxaaji Malick Si mu wax ne ñun ñi nga xam ne dañuy tudd ñuy ay kilifa mu ci kenn ci ñun lu dul ne am na foo jaar ci sa dund foo xam ne riccu nga ko tuub nga ko di góorgóorlu tegu ci yoon yàlla ba àgg fi la àgg mu ne ba mu des nag Cheikh Ahmadou Bamba Sëriñ Tuubaa mu ne moom ni mu sosoo rek noonu la màggee ci ak rafetal ak ci njub jaarut mukk ci lu muy rëccu loolu seede boobu la Cheikh Sidi Alxaaji Malick Si seede ci Sëriñ Tuubaa gis nga kon loolu torox lu mënta weesu loolu waaye ndax loolu wàññi na dara ci darajaam ak ci màggam déedéet waaye daf ko yokk gis na ni itam ci Minanul Baaqil Qadiim bi ko sëñ Basiru di tudd di wax digganteem ak Sëriñ Tuubaa seen diggante ni mu rafete woon sëñ Basiru mu koy tudd dafa wax ne moom Cheikh Sidi Alxaaji Malick Si dafa bokk ci njiiti jullit ñi bokk ci nit ñu baax ñi nga xam ne ñooy ñi gën a baax ci kaw suuf daane digganteem ak Sëriñ Tuubaa de ak mbokk moo fa amoon ak xaritoogu sell di wax ba tudd chat si ga ko Sëriñ Tuubaa seeti woon ca dëkkam ba Njaarnde ak la fa xew daan ne Cheikh Sidi Alxaaji Malick addi yàlla na ko ab téere boole ci nag ay bayit yi mooy hadiyatun mujibuha ijtilaabu mahabbatin ya ayuha alxubaabu adaama rabbuna lana xablal wisaal wa kaffana charra lasi xaada wasal la Cheikh Sidi Alxaaji Malick wax ci bayit yi wax ko Sëriñ Tuubaa mooy dana ko téere bii de ma ngi la ko jox addiya te dara waralu ko lu dut sàkku ci sa cofeel yow mi nga xam ne yaay sama soppe daan ne ko yàlla na yàlla saxal suñu buumu jokkoo te fegal ñu ayu képp koo xam ne ak noonu nga wala ngay songe ci wax yu rafet yooyu Sëriñ Tuubaa tontu ko ci tontu lu rafet ne ko jasaakum xayral jasal wahaabu wa fi safal widaadi la tartaabu fa kayfa laa wal mustafa al mujaabu imaamuna wal qadla la nahab ne ko yàlla na yàlla fay aw jiw sama cofeel ci yow moom bul ko sikk sàkk ndax mënuma laa ñàkk bëgg ndax ñoo bokk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy suñu njiit kon mënuma laa ñàkk bëgg faaw dama lay bëgg moom la ko Sëriñ Tuubaa tontu gis nga loolu ci ay jikko yu rafet noonu itam la amee ci mbooleem mag ñu baax ñi dégg boo jëlee ku mel ne Cheikh Saadu Abi wax yu rafet yi nga xam ne waxoon na ko ci Sëriñ Tuubaa lettre ba mu ko bindoon ba abu sax baytu waykat boobu nga xam ne waykat dajaa waxoon ne xalifa samaanu la yaxdiyanna bi mislihi anisat yamiluka yaa samaanu fa kafir waykat dajaa waxoon ne jamono li giñ na ne dina andi ku mel ne moom waaye yow jamono de sa ngiñ loolu weddi na kon nag bay boo nga kafaaral sa ngiñ xam ne lam ci bëgg wax mooy jamono daa giñoon ne dina andi ku mel ne Sëriñ Tuubaa waaye ngiñam la weddi na kon nag yow jamono bay boo nga kafaara gis nga jooju wax bu rëy te boobu muy wax loolu moom mi ngi ci kaw suuf kon yëkkati na sëriñ bi ba ca kaw waaye teew loolu itam wàññiwul dara ci daraja ak yeneen i bayit yu rafet ak wax yu rafet yoo xam ne wax na ko ci sëriñ bi Sëriñ Tuubaa itam delloo ko ci tontu lu rafet ne salaamun ala sayqi shuyuuq alladi lahu maqaamun rafiixun wa huwa laysa yubaara mu ne jàmm yàlla nekk ci sëriñub sëriñ si te mooy Cheikh Saadu Abi moom la ci yóbbu moom nga xam ne dafa amee daraja ju kawe ju yëkkati ko ci yàlla ci borom xam ne kenn du ci rawante moom
loolu la Sëriñ Tuubaa tontu Cheikh Saadu Abi ak yeneen i wax ak yeneen i jëflante yu rafet xam ne day wane toroxlu bu mat sëkk ak yëkkati sa moroom jullit yëkkati ko ba ca kaw nëbbu sa bopp yow nëbbu say may ak say karamaat yi nga xam ne yàlla dinañ ko mayoon dañ ko daan nëbbu lu dul li nga xam ne yàlla dafa bëgg mu feeñ yàlla nag moom mu feeñ wala boog loo xam ne ñoom dañ koy waxtaane ala baabi shukri wa tahaddusi bi nihma luñ cee waxtaane rek wala luñ ca nettali rek dañ ko wax ci buntu sant seen borom ci xéwal yëpp leen defal waaye ak waxtaane xéwal yàlla yi nga xam ne suñu borom moo ko wax ci alquran ne wa amma bi nihmati rabbika fa haddis wax yonent bi ne ko xéwal yi la sa borom defal na nga koy waxtaane kon mag ñi noonu lañ meloon foofu lañ nekkoon itam bu ñu leen di waxtaane itam lu baax la waxtaane leen tudd seen i karaama waxtaane seen i may lu baax la aw yiw la xéwal la luñ war a def la njariñ képp ci juddoo ci ki koy waxtaane ak ki koy diglu ndax nit yàlla yi moom fu ñu leen di waxtaane yërmaane yàlla daf fay wàcc waaye day dolli itam ak xam ci ñoom dolli ak cofeel jëm ci ñoom te loolu mën nañ ko jàngi rek ci alxuraan ci nettali gi ñu suñu borom di nettali jaar-jaar yi yonent yi ak nit ñu baax ñi wax ne laqad kaana fi xasasihim xibratun li ulil albaab wax ne nettali gi mu koy nettali ak tudd gi mu koy tudd ak waar la ak bind boo xam ne ñeel ñi nga xam ne ay borom yi xel lañ ñu mën caa jàng mën na roy ci seen dund moo tax feneen mu wax fa ne faxsu si la xasasa laallahum yatafakkaruun ne ko na ngay nettali say yonent yi ak nit ñu baax ñi ndax ñoom nit ñu mën cee jariñ kon loolu moom du lu yees waxtaane nit yàlla yi wax seen i may du lu yees bu dee ci sëriñ bi itam nekkul lu yees ndax gis nañ taalibe yu mag yi nga xam ne ñoo ko toppoon wax nañ ci sëriñ bi loo xam ne kenn du wax lu ni mel du wax ju rafet ak wax ju kawe ku ci mel ne sëriñ Bay Jaxate ku ci mel ne Cheikh Ibrahima Diop almasar yi ca diwaanam ba ku ci mel ne Cheikh Moussa Kat Cheikh Samba Diarra Mbaye ak ñeneen ñoo xam ne amaana sax am na ci ñoo xam ne duñu ay doomi réew mi wax nañ ci sëriñ bi loo xam ne kenn du mën a wax ba wax yu ni mel wax yu ni rafet kon li am solo rek mooy la ngay wax ca man mu baax mooma nga doon wax ju wér tegu ci xam-xam waaye nag ànd ak digg doomu ak maanu xam ne ëppal du ci am waaye itam doo gaañ kenn doo ŋàññi kenn doo xas kenn doo ñaawal jëm ci kenn noonu nga xam ne noonu la ko imaamul Busiri yi waxe woon ca téeréem ba burdu ba muy tàgg yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne woon waxkum bi ma chixta madaxan fiihi wax dëkk ni mu ne lu la neex ci aw tàgg rek mën nga koo wax ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waaye nag wax takki ni na nga ànd ak xereñ ak mat ak digg doomu ba doo ëppal doo jéggi dayoo doo wax lu ëpp mu ne bañ a def ni nasaraan yi defoon ci seen yonente seenu xir ak seen bëggu ëpp yóbbu na leen ci ñu yëkkati seen yonente ba teg ko ci palaasu yàlla moo tax mu ne kon yow bul def na ñoom la nasaraan yi du woote ci seen yonente yow bu ko def waaye nag lu la neex ci ay tàgg rek mën nga ko wax ci yonente bi waaye nag ànd ak nag digg doomu kon digg doomu googu lu am solo la loolu itam moom la ñu alxuraan jàngale waaye nit yàlla yëpp wala yonent yëpp kenn ku nekk da nga amoon mission kenn bokkut ak sa borom am mission waaye teewul la ñu suñu borom jàngal ci alxuraan mooy ñun ñëpp la ñuy boole gëm laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli waaw duñ teqale kenn ci ñoom yonent yi ñëpp la ñuy boole gëm wal muminuuna kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi laa nufarriqu bayna ahadin min rusuli duñ teqale kenn ci ñoom yonent yi ñoom ñëpp la ñuy boole gëm kon nit yàlla itam noonu rek lay demee ñoom ñëpp ku ci nekk am na may yu la yàlla may yoo xam ne dañ leen ko war a nangu sopp leen bëgg leen topp leen kon bu ñuy waxtaane nitu yàlla man mu baax di waxtaane ay mayam donte kooko sax day koo xam ne bokkut ak yow fa nga yaakaar wala fa nga bokk teewul diglul wax ja jariñu ja ndax waxtaane bi ñu koy waxtaane njariñ rek la benn da nga ci yokk xam-xam yokk ak cofeel ci moom te bëgg nitu yàlla mooy bëgg yàlla bëgg nitu yàlla mooy bëgg yàlla kon bu ñuy waxtaane mag mu baax di wax ci moom lu baax ay njariñ rek moo ci juddoo ci yow mi koy diglu ak foo mën a bokk waaye loola du wàññi dara ci sa mbaaxu sëriñ du wàññi dara ci mbaaxu fa nga yaakaar ndax kay wax moom day wax rek ci kem cofeelam ak kem ak kenam ci ab sëriñam su ko defee yow mën ngaa teg sa bopp ci place am ci boo doon wax ci sab sëriñ yow itam moo tax sax mën naa buñ la waxloo ci sab sëriñ doo ci nangoo wax ngir bañ caa wax lu ëpp mën naa tax nga ne doo ci nangoo wax kon loolu rek noonu rek la demee kenn ku nekk buy wax ca kamu yaakaar kamu gëm day wax rek ci kem cofeelam na mu toll ci moom ak kenam ci moom kon bu ñuy waxtaanee nitu yàlla wërta tax yow nga gis ci sa bopp wala nga mer ci bu fekkee ne topp gi ngay topp sab sëriñ yow wala bëgg gi nga ko bëgg yàlla rek a tax kon bu ñuy waxtaanee
geneen nit ku baax wala nit yàlla ku baax waroo caa def lu bëgg ca ak yokku ca ak cofeel ci moom waaye waroo caa mer waroo caa gis ci bopp te loolu mooy li Sëriñ Tuubaa doon jàngale ci Masaalikul Jinaan ci ñi nga xam ne dañuy woote woo ak sëriñ te duñu ko mu ne woon bokk na ci seen melokaan mooy boo tàggee beneen sëriñ bu dul ñoom ñu mer ca ngir ak kiñaan seen bëgg daraja boo tuddee beneen sëriñ bu dul ñoom ŋàññi ko ñu bëgg ca donte sëriñ ba ngay ŋàññi sax ñëpp xam nañ ak mbaaxam waaye ñoom dañ cey bëgg ci ŋàññi gi nga koy ŋàññi ngir iñaane bu ñu ko waxee iñaane ak seen bëgg daraja ndax nee na duñ bëgg lu dul ñoom rek ñu leen di tudd di leen tàgg di wax ci ñoom lu baax loolu ci sëriñ si woote woo ak sëriñ la ko doon wax waaye day dëggu itam ci taalibe yi lépp taalibe boo xam ne rek bu ñu tuddee beneen sëriñ bu bokk ak sa sëriñ nga gis ci sa bopp baa nga mer ci kon xamel ne sa bëgg te yàlla tax des na ndax nit yàlla yëpp kenn ku nekk dafa am la yàlla may te loolu mayu yàlla la moo koy jox jaam bu ko soob saalika fadlullahi yutihi man yasha te sëriñ Tuubaa waxoon ne fa inna fadlallahi laysa muqtasar yutihi man yasha min albashar li nga ñëwul yàlla nekkul lu ñu takk rek ci ñenn waaye yàlla moo ko jox ko soob mi def moo tax moom sëriñ bi sax mu ñaan mu teg ci ñaan ne jaxalana min allazina yusaddixuuna kulla ma yubduuna wa xaadana li xubbihim jamiha wa xubbi man kaana lahum mutiha mu ne yàlla ñu yàlla boole ci ñi nga xam ne dañuy dëggal mbooleem loo xam ne nit yàlla yi ñu ngi koy feeñal ci ay karamaat wala ay kiimaan lu mën a doon ñu dëggal ko waaye yàlla ñu yàlla wommat ci ñu sopp leen ñoom ñëpp waxuma sax sopp leen waaye ku leen topp sax ñu sopp la bëgg kon loolu mooy jikkoy islaam mooy jikkoy ab jullit mooy jikkoy ab taalibe mooy am tasaamu mooy ubbiku nangul sa morom nangul keneen la ko yàlla may waaye bëggante te yéenante lu baax moytandiku yi nga xam ne li muy jur rek mooy ak bañante ak rayante ci biir jullit ñi rek lay jur te mooy parparloo moom amul benn njariñ kon faaw rek ñu delluwaat ci njàngale mag ñu baax ni ci jikko yi rafet yooyu nga xam ne moom lañ doon jàng boo demee ci Nahju Xadaa'il Haaj Sëriñ Tuubaa ma ngi cay wax ne wasbir ala sabbi wala tujib ahad wa kun kama xaala al adib wala xadd isi tasaabuba maha takadubi min axbaxi qidalika tadaarubi mu ne bu la nit ŋàññee muñal waaye bul tontu kenn bu nekk di tontante ndax nee na ŋàññante ak weddante ka xastante loolu ci jikko yi gën a ñaaw la bokk jikko yi gën a bon la bokk feneen mu ne wasfaxan sibaabi naasi xilman wa charrul wala man yaxwa sibaaba mu ne ŋàññi nit ñi na nga koy jéggale bu la nit ñi dee ŋàññi dee jéggale rek di baale ci sa mbaax ndax nee na ki yées ci nit ñi mooy ki nga xam ne dafa bëgg ak ŋàññante toppanteeg fayante kon lii nga xam ne moo xew ci jamono ci ŋàññante xasante te dara jurul ak parparloo loolu amul benn njariñ ndax ki nga xam ne day wax loo xam ne ci foo bokk wala koo yaakaar mu wax ci loo xam ne daf la naqari benn muy juumte mu wax gam ko wax di njuumte lu bàyyi ko ci moom njuumte nag moom jombut kenn ñëpp ay juum kon nit bu juumee lañ war a def ci moom mooy jégal ko wala xaafina ani naas wallahu yuhibbul muhsinin suñu borom da ko santaane ci alquran tàgg ñi nga xam ne buñ leen tooñee dañuy jégal wala boog kooka di ku réer nga xam ne li muy wax xamu ko day wax rek ci kaw ak réer kooku itam jëru topp la war mooy bàyyi ko rek dëdd ko ndax boo toppanteeg moom rek ci ay wax bu yàggee nga mel ne moom baa nga raw ko moo tax suñu borom wax ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne ko wa ahrid anil jaahiliin da ngay dëddu way réer ñi ba muy tàgg nit yàlla yi bokk na ci la muy tàgg woon mooy wa isaa xaatabahumul jaahiluuna xaalu salaama bu leen nit ñi réeree bay wax ci ñoom la ñuy wax daal mooy wax ju baax jàmm rek wala boog muy koo xam ne day ab tooñkat boo xam ne moom tooñ rek ko tax a jug kooku itam jëru topp ndax moom tooñut ku du boppam wa man yaxmal soo'an aw yatlim nafsahu suma yastaxfirillaha yajidillaha xafuran rahima su borom ne ku jëf aw ñaawteef ba muy tooñ te kuy tooñ tooñut ku du boppam kon na jéggulu yàlla bu jéggulu yàlla dana fekk yàlla muy ab jéggalaa kon di ab yërëmaa kon ki nga xam ne itam day wax nga xam ne kii day tooñ bàyyi koog yàlla rek waaye jëru topp kon loolu mooy melo yi ab jullit mooy melo ab taalibe mooy jikkoo ji rafet mooy ab jullit lépp luy bàyyi ko ci moom dafa war a doon lu rafet idfa' billati hiya ahsan borom nee na na ngay delloo ci anam gi gën a rafet fa idha alladi baynaka wa baynahu adawa ka annahu waliyyun hamim ba nga xam ne ki nga xam ne si digganteeg moom ak noonoo sax da caa dox na mel ne mooy sa xarit bi nga gën a sopp bi nga gën a bëgg kon loolu mooy jikko yu am solo yooyu nga xam ne moom la mag ñi doon jàngale noonu lañ doon yaree itam seen njaboot kon ngir mucc ci fitne yi nga xam ne moo commencé feeñ faaw ñu delluwaat ci njàngale yu am solo yooyu njàngale islam yooyu njàngale suñu mag ñu baax ñu te mooy bëggante ak yéenante lu baax yéene aw yu ñëpp di ko wax te di ko jëf noonu ko Sëñ Tuubaa tënkee ci bayit wa ne inwi waxul wafal wa laazim taslami mukarraman robe wala bi kalimi na nga yéene aw yiw di ko wax waaye di ko jëf te taxoo ko nag boo ko defee da nga mucc waaye itam da nga yëkkatiku danañ la teral kon mooy tamit yi nga xam ne du jëral jullit bi lu ak cànkute
mooy amul jot ak topp jumtukaay yi nga xam ne li ci bari mooy lu ñu ay ayib di ko tasaare loolu ab jullit da ko war a mooy toniku ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa wax ne min husni islaamil mar'i tarkuhu maa laa yaxni bokk na ci rafetub islam mooy jullit bi lépp loo xam ne amul njariñ mu bàyyi ko noonu la ko borom muqaddamatul xisiya waxe woon ne dafa yàlla ci jullit bi mooy fu ñu ko fekk rek daa war a nekk ci loo xam ne lu koy amal njariñ la ngir ëllëg ngir ak delloo te mooy lu baax wala boog loo xam ne da koy jëriñ ci ak dundam waaye jullit bi wër ta sàgg ak dundam ci yu ñàkk fayda loo xam ne du ko amal njariñ fii tey du ko amal njariñ te mooy li xew léegi ci jumtukaay yu bees yi di topp ay ayib di ci werante di ko tasaare di ko siwal loolu du jëfi ab jullit waaw te loolu par parloo boobu mu commencé gis ci réew mi mu commencé di feeñ ndànk-ndànk moo indi fitna yi nga xam ne moo am ci yeneen réew yi nga xam ne ñooy suñuy bokki jullit ci ay fitna yu tar ay xeexoo yu tar yoo xam ne day am ci seen biir te dara waralu ko lu par parloo rek ci ay kuréel siixa yaag suñu diine ngay xeex di rayante kenn ku nekk jàpp ne yaa nekk ci dëgg sa morom ci ak neen la nekk jàpp ne sa morom ci ak kéefar la nekk ba nga àgg ci mën a jëm ba kanam kullu xisbin bimaa ladayhim farihun kenn ku nekk rek jàpp ne yaa nekk ci dëgg sa morom ci ak neen la nekk loolu du jur lu dul fitna ak musiba rek ci biir doomu aadama yi kon loolu mat a bàyyi xel la ni ñu ko suñu borom sante woon fitna moom lu mat a moytandiku lépp loo xam ne day yee fitna jullit bee ko war a moytandiku ndax fitna ji bu ñëwee du yem ci moom kenn wattaqu fitnatan laa tusibanna alladina zalamu minkum xaasa kon maa ngi jégalu bu baax in uridu ila al islaha ma stataatu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullah